bi di kaas ci weeru koor bu kër Baay Jolof tey ci weeru koor bi maa ngi koy defee sama biir kër sama biir daara man koor gi dama cee sonn ci weeru koor gi tey damaa sonn ci koor gi ndax lu ma sonnee ci koor gi dañ ne woon buñ jëlee waa daara yi taalib yi ñu ne leen bu ñu yelwaani léegi bu ñu yelwaani wut danañ leen jox ceeb man gisuma ceeb di ba koor commencé ba léegi gisuma ceeb maa ngi nii samay taalib laa war mais di ba koor bi mu commencé ba tey gisuma ceeb di wax nañ ñu dimbali ñu si dimbale ñun borom daara yi bu ñu teeloo suñu taalib ba pare te joxuñu lu lekk ah ñii ñëpp sama njaboot la ñii ñëpp ci daara ji la nekk ñii ñëpp ay doomi jàmbur la maa leen di jàngal kon nag bu ne ñu téye taalibe yi ba benn taalibe yi yowaa na dematul fenn ba pare duñu indi ceeb nañuy jox ceeb moo ñu dindi démb man ko yaa jox ñu ree man démb réerum ñaari fan ni man may ko likkut di wax ne bàyyi jolof loon ci 6 heures koor wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu